أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xam ni ñooy safoo suñ seen bii di Best Net ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen bal àq di sant yàlla bu baax a baax di ñaanal ustaaz mi nga xam ne moo ni dalal fii di ustaaz Lamine Samake ñu ngi lay ziyaar baax di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sa njaboot yal na yàlla defal leen jàmm defal ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo suñ seen bii di Best Net di leen ziar ñoom ñëpp nag di leen ñaanal koor goo xamante ne koor gu nangu la di ñëwaat rek ci seen yóbbalu bis bi di continuer suñu waxtaan fi nga xam ne fi la ñu ko teggee woon ndax ñi ngi ko teggee woon ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci ki nga xam ni dafa woor ci ñu jeexale woon ci taajilul fitri wa taaxiru suxuuri di yéex a xëdd waaye di teel a ndogu tamit yooyu bokk ci yi nga xam ni dañ ko sopp ci ki woor mu di ko def bokk na ci tam li nga xamante ni sopp nañ ko ci ki woor ndax xëdd waxal naa la ni la yonent bi nee na la tazaalu ummati bi xayri sama xeet wi day jógunu di nekk ci jàmm ma ajjalul iftaara fii ak ñi ngi yeex a ndogu wa aqaru suxuura fii ak ñi ngi teel a ndogu wa aqaru suxuura di yeex a xëdd waaye bokk na ci ba tey ci yi nga xam ne dañu ko sopp ci ko ki woor saa bu dogee kooram mu daal di taxaw nag ñaan yàlla ñaan gi ndax loolu xadis andi na ko an abdullahi ibnu omar jële nañ ci abdullahi ibnu omar ibnu alxaas mu ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni inna li saaimi ñeel na ki woor inda fitrihi ad daawa saa buy dog kooram mu ñaan maaturit lu mu bëgg mu ñaan lépp loo xamante ni rek bëgg na ko buy dog kooram maanaam jullit bi buy dog kooram dafa war a tàllal yàlla ay loxoom ñaan ko lépp loo xamante ni bëgg na ko soppees na ci ba tey ci ki nga xam ni dafa woor muy wax ni allahumma yow sunu boroom laka sumtu sama koor gi day yaa ko moom yaa tax may woor wa bika amantu ca yow rek yàlla gëm yow yàlla wa ala risqika aftartu sa wërsëg wi day ci la ndogoo waaye nag zahaba zama'u mar ma maran day dem na wabtalatil uruqu waaye sidditu baat yi fendi wan tooyaat na wa sabatal ajru yool bi nag egsi na incha allah su ko defee loolu la ki nga xam ni mooy ndokkooram loolu lay wax ca moom ñu miin ko lool allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu zahaba zama'u wabtalatil uruq wa sabatal ajru incha allah waaye soppees na tam ci ki nga xamante ni dafa woor muy soccu muy saxoo di soccu waaye du lool rek lan sopp ci ki nga xam ni dafa woor ki nga xam ni dafa woor ba tey soppees na ci moom aljuudu mu nekk koo xam ni ku tabe la wal infaaxu nekk koo xam ni day infaax day dépenser fi sabilillahi ci yoonu yàlla kon ndekete ki woor warul jàpp ni moom dafa woor rek dafa war a fas tey loxoom du defal kenn dara déedéet waaye ki woor dafa war a jël ci wërsëg wi ko yàlla jox di ko jox ñeneen nag di def ci yoonu yàlla ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni wax dëgg yàlla woor na waaye boo demee sax amul loo xam ne ni moom la ndogoo kon ki nga xamante ni dafa woor war nay nekk ku tabe bokk na ci yi nga xamante ni dañ koy sopp ci ki woor an yamtani amu terewu asaayim ki nga xam dafa woor amala yelix ci loo xam ni yellul bi siyaami ci koor gi lépp loo xam ni daganul ci moom mu bàyyi ko ca waxoon nañ ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ruba saa'imin bari na ku woor koo xam ne xadduhu ab cëram min siyaamihi ca kooram ga mooy aljuu ab xiif dong la ca am wal atashi aku mar wa rubba zaimin bari na ku woor tam xazuhu min qiyaamihi ca amul dara ca koor ga taxawaay yami taxaw ci guddi ga lépp amu ca lu dul ñàkk a nelaw kon mbokk yi loolu jullit bu nekk war na koo daw beneen bi jullit bi buy dog kooram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ki woor day am na ñaari mbégte yoo xam ne dina ko bég benn mbégte bi ci àdduna lay doon bi ci des ëllëg yowmal xiyaam la koy bég maanaam bi ci àdduna moom kenn ku nekk teg na ci sa bët ndax gis ngeen ni jullit bi saa buy dog kooram day bëgg
waaw saa boo xamante ni woor na ba jant soo ba ni dog jot na ci Dakar ak li ko wër da ngay yëg ni yow mi wooran da ngay am mbégte mu la dugg waaye mbégte moomu tam nee na bis booy taseeg sa borom da ngay bég mbég mu ko ëpp inna li saaimi farxataani farxatun iza aftara sawmahu wa farxatun iza laqiya rabbahu ki woor am na ñaari mbégte menn mbégte mi bu dogee kooram la koy bég meneen mbégte mi bu taseeg boroomam la koy bég kon mbokk yi loolu mooy yi nga xamante ni sopp nañ ko ci ki woor mu di ko def benn mooy yéex a xëdd li ci des mooy teel a ndogu bokk na ci ba tey ci yi nga xam ni dañ koo sopp ci koor di ñaan waaye di soccu di faral di jàng alxuraan bu ko mënee di infaq fi sabilillahi def ci yoonu yàlla kon foofu rek la ñuy wàcce sunu kàddu di ñaanal mbokki auditeurs yi Best Net yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi safoo seen bi rek yal na yàlla defal la jàmm defal la tawfiix defal la koor bu nu nungu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ليتك دوما قريب